jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi amal mbégte bu baax ak contentement ñu jàkkaarloo ak yéen foo am nekk si àddina bi ñu bàyyi xel ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm ci ko sàkku si yéen bu baax di nuyuwaat kilifa diine yi kilifa aada yi waaye di nuyuwaat ñi nga xamante ni ñoo nekk si diaspora bi du ñu bàyyi xel ku si mel ni Serigne Ndour ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak ki nga xam mooy Mouhamed Aïdara borom Belgique ak Djibril Wade ñu ngi leen nuyu bu baax a baax amal contentement di jàkkaarloo ak yéen mbokk yi comme ni ñu ko waxee rek ku nekk xam ne ni nag moment bi ñu toll nii réew mi yëngatu na réew mi yëngatu na ku nekk xam ne ni actualité bi lenn kese la muy fond Covid bi nag ñu si doon laaxaale ñenn si ay nitu làmb si biir loolu nag ñu dégg Bou Siteu mi nga xamante ni moo yàgg a bëggal askan bi Bou Siteu mi nga xamante ni borom niveau Bou Siteu mi nga xamante ni bu Covid amee bokk na si ñu njëkk génn wax li nga xamante ni mooy cas communautaire ak cas impact moom moo ko njëkk a xamal askan bi si biir loolu ñuy dégg ni Bou Siteu foo Covid boobu lekk na si jot na si lekk li nga xamante ni mooy 115 millions. 115 millions. Bou Siteu nag dégg li ñu mel mu woo presse bi tey fas yéene seq ak presse bu waxtaan si biir loolu mbokk yi du ñu guddal yéen ñuy suivre à travers les différents sites Bou Siteu lekk nag lekkul mbokk yi yëpp bu nuyoo daañu si xam dara Alaaji Bou Siteu ñoo ngi lay nuyu amaan mbégte jàkkaarloo yow. waaw ginnaaw bi ma sant yàlla julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur waa di sant waa Géejawaay bu baax di sant waa Tiwaawoon Pël xam nga waa Cité Nomara bi Cité Daaru Salaam bi ñëpp di nuyu diaspora beeg ñëpp waaw di nuyu àdduna daal di nuyu xam nga waa kilifa yi ñaanal Bou Siteu waaw ñun ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu daal diaspora bi xam nga waaw di leen sant bu baax di nuyu àdduna waaw di nuyu tamit ku si mel ni président Bassirou Diomaye Faye ki nga xamante ne xam nga waaw ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu tamit ku si mel ni premier ministre Ousmane Sonko waaw premier ministre niveau waaw Ousmane Sonko waaw maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu daal àdduna di nuyu ku si mel ni suma papa Cheikh Bara Ndiaye waaw maa ngi koy sant bu baax a baax recevoir na ma këram Cheikh Bara Ndiaye waaw di ko kontaanee xam nga waaw di sant daal kilifa yi waaw di nuyu ñi nga xam te ne ñoo bëgg Bou Siteu kilifa yi nekk ci réew mi waaw su ma fi toogee di lim du ma fi jógee mais maa ngi sant ñëpp di nuyu suma papa waaw ku si mel ne As Ndaw Ndukumaan borom original borom Cobra maa ngi koy nuyu suma papa suma lépp la waaw di nuyu daal àdduna di nuyu diaspora beeg ñëpp macha allah waaw macha allah tey nag ni yow indi wuñu fi nag Bou Siteu yaakaar naa tey li ñu fi indi mooy mbir bu ñuy dégg da nga si taq wala taqoo si muy fond Covid 19 millions yi nga xamante ni dégg nañ ni ñenn si nitu làmb jot nañ si ba yow mi Bou Siteu ñu la si limaale si ñi nga xamante ni ñoo jot si millions yooyu dem nañ sax ba naan Bou Siteu encaissé li nga xamante ni mooy 115 millions bu yàlla laal wala laaloo. waaw man kay loolu sax day nekk lu jaaxu te parce que tey damaa yeewu tey sama téléphone bi di toj dëkk bi ñëpp di ma woo. ni ma Bou Siteu dégg nañ émission ñoom Ngone Salew bi mooy émission kii yi gars yi di def rek. waaw ne ma dañ si dégg sa tur ñu ne da ngaa bokkoon si Covid bi. ñi encaissé woon xaalis te man Covid bi boobu fekk na Bou Siteu amagul niveau. boobu kenn xamul Bou Siteu. non mais Covid bi ñaata kii la woon. mais Covid bi boobu am nga niveau. non amu woon niveau boobu kenn xamul Bou Siteu. mais tey su ma xëyee dégg gars yi ku nekk di ma woo si réew mi sama téléphone di toj. maanaam dañoo mais am na leen loo xam te ne affaire yu yàq der la mais Bou Siteu man Covid boo xam man yow. mais lan moo waral nga encaissé Bou lan moo waral nga encaissé. non Serigne nag non taxawal Serigne nag bu gis nga lii ni Serigne dafa sérieux de. non lii dafa sérieux lii fooyoo moo ko de. non lii boo si wax ci maanaam lu sérieux xam nga yàgg naa def émission sax di kafooree bégal jeunesse bi bégal patriote yi mais lii dafa sérieux lii fooyoo ma sax li ngay wax ne. amee man lu ma def non maanaam lii dafa sérieux man lu sérieux laay wax de. fooye ma loolu de état bi foowu ñu de dëggal jubal leeral lañ nekk kon man mais yow man muus naa xëy di woo presse mais yow est-ce que man muus naa xëy di woo presse bi ah da nga jaaxle ko mais jaaxle bu demee nan mais am na leen loo xam te ni nii lu sérieux la tey émission bi nekkul émission reetaan nekkul émission xaqataay fawuma kafuma reetaanuma may mburu jeunesse bi mais koo xam te ni Bou Siteu yàgg toog di rêve Amérique mais yow sa New York yàggumaa toog di rêve New York pour bëgg a dugg New York mais xaalis bi dégg naa suuf nga ko def si suuf fan dégg naa ay suuf nga fi si ay suuf nga dégg naa nga jënd si 115 waaye bàyyi ma waaye nga naa ma suuf buñ bëggee sax terrain bi ma delloo leen terrain bi yiñ ma mayoon terrain bi ma Bassirou ko mayoon IFA may na ma terrain Tivaouane Peulh bu dee looloo tax ñuy kii booy bul yàq suma émission nag foo ko jëlee tonu ciment yi sa kanam ki moo ko may fan yi Berki Dembo Ndiaye ñu koy ñuy wax Youssou Mbaye mais Bou Siteu nag leeral askan bi nag parce que xaalis bi nag dafa non am gis nga am na leen loo xamante ni affaire yu yàq der la man am na yoo xam nekkuma ci
may xëy ñu naa ma presse bi nee nañ Bou Siteu dafa bokkoon si Covid bi. 75 millions. gi ngeen Covid bi képp ku ci bokkoon ak képp ku ci laale woo leen ko ngeen ñu àtte ko. kon di nga dem de. bañu ma loolu. man bu ma si bokkee nga la waay woo leen Bou Siteu ngeen àtte ma te xoolal bu fi benn kilifa génn naan yaa ngi ñaanal Bou Siteu. ba pare tamit premièrement gis nga ki ma joxoon 100 millions nga wax 115 millions. 115 millions nga wax. waaw si koo xam te ne nii yor moto boo xam chaque jour ma paan mais nañ waxante dëgg. xam nga moom chaque jour nga paan. man moto rek la te man damay yàgg a rêvé oto. waaw boo léegi amagoo. loolu su maanaam loolu sax amul. bu yàgg nañ leen nax te man temps Covid bi. Covid bi mooy ñaata bonne heure lañ daan tëdd. 20 heures. 20 heures. temps yi maa ngi logé gàddaay. ban heure nga daan tëdd. temps yi maa ngi logé gàddaay presque. ban heure nga daan tëdd. luy ban heure nga doon tëdd heure Covid bi. non parce que dégg naa heure Covid bi di naan tëdd yow ngay génn. waaye bàyyi ma waaye nga naa ma génn man daanu ma woon sax génn benn jour daal mosoon naa génn di doxantu heure bi jot nag mujj bi si filao yi laa fanaan. bis boobu la la gars yi jàpp ni Bou Siteu bis boobu nga jox 115 millions. non gis nga loolu ay sos léegi yow ka moo ma jox 115 millions. yaa ñu ko gën a xam. non il faut que nga wax gis nga nit gis nga dëkk réew mi réewu diffamation la léegi de. non man am na yoo xam ku si kii affaire diffamation la te fii ku ma fi kii dinaa la ça fait porte plainte te lii ñi ko wax wallaahi kafuma fowuma reetaanuma gis nga ñuy wax lii nii ça fait porte plainte ñi ma tuumaal. ñu bëgg la solo la sa soxna nii. mais gis nga am na yoo xam ne affaire yu yàq der la. mais Bou Siteu ku ko xam di Bou Siteu man doxuma si affaire Covid. gis nga Covid bi képp ku ci laale. waaw ak képp koo xam te ne sàccoon nga si. xoolal ma suur sama ndey ak sama baay. attention képp ku si bokk. te man la sama waay teguñu la ci yoon teguñu la ay daan. waaw dinaa génn def rapport. état bii nekk fii nii képp ku bokk si affaire Covid bi ak ku si lekkoon. waaw affaire amul ay link de ay affaire yu lijjanti man bu ma ci bokkee bu ma benn kilifa ñaanal nañ ma dóor ci kaso bi. bokk nga si moom kay xanaa wax. non bokkuma si bul yàq sama. waaw mais bul yàq sama émission. waaw est-ce que Bou mi. waaye yow damaa nekk ci yooyu. déglu xale. waaw est-ce que. ay yow ñaan ay ndimbal pour jàppale ñenn ñi ci ay seel ak ay masque. léegi ndimbal yooyu la doon encaisse la. non musuma encaisse ndimbal. léegi yow période Covid 19 bi invité wuñ ma fi woon ka moo ma invité woon SBT Média. waaw sa kanam SBT Média. waaw tombeeg ma daanoon bu ndaw. waaw ma daan bu ndaw mu xëy seet si ma. période boobu la. waaw la tombé woon na Covid bi. man damaa bëre ba pare rek corona bi dugg si. ma bëre daan ñu seet si ma mooy bi ma fiy wax rek naan. xanaa xamal looloo sax sénégalais ñëpp man fa la ma sénégalais ñëpp découvrir. ci kàpp kii ñëpp ma découvrir musuma def émission sax ñàkk. non bul jooy. kon am na leen loo xam te ni nii bu amee rek il faut que ñu génn leeral. mais bu yaa ngi bëgg a jooy lu xew. non du cadre jooy man du ma jooy man jàmbaar laa maay mburu jeunesse bi man tapatuma fu ma jëm. mais am na yenn sos yoo xam te ne bu ñu ma sosalee il faut que ma génn dénoncer. il faut que ma génn dénoncer def rapport man guddi yi réew mi ku ma fi sosal damay woo média bi gis nga dama leen a woo yit mais li Khalil wax loo si wax. fu ma foofu ma reetaanu ma. Khalil lu mu wax loo si wax. Khalil li mu wax ko fa ak côté gel yi muy wax mooy comme li ma la wax rek. waaw SBT Média ba mu fiy génn naan coronavirus. bu la dalee man boobu xaw ma sax ay cas importé cas communautaire. waaw gars yi laaj ma ne ma Bou Siteu cas communautaire man leen cas importé mooy cas bi gën a garaaw bu la dalee faatu nga yàllaawu te boobu xaw ma sax affaire corona. ñu bëgg la tuumaal ni comme ça. waaw ba bëri ñu bëgg a yàq suma der bëgg yàq sa buzz. du cadre buzz sax maanaam bëgg a dóor Bou Siteu si prison bi. te tam maanaam gis nga réew mi dañoo nekk réew moo xamante ni dëggal jubal leeral. Bou Siteu kenn musu ko dégg suñu ñàkk fayda. Bou Siteu kenn musu ko dégg te parce que man ñi ma bëgg dafa bëri. man am na loo xam dama koy invité de damay invité man tur bi ma am ci réew mi. ak ma koo xam. mais bu réew mi yëngu na de. dayoo bu doy waar laa yor ci réew moo tax fépp fu may dugg fu leer laay dugg. mais réew mi yëngu na parce que am nañu ñenn ñi nga xamante ni ay kilifa làmb lañu ñoo ngi leen dégg si mbir bu ñu mel. képp ku ci bokk na nga dem nungu sin fii amul ay star amu fi de. amul ay star amul ay mbër la amul ay kilifa la képp ku laala si Covid bi nañ ko atte mu leer. man Bou Siteu bu ma si bokkee nañ ma woo atte ma. ba pare boole ma woo ku ma ci woo tamit. na nga teg ki ma joxoon 115 millions nga wax. gars yi xam nañ ko nen. yaa ne 115 millions. waaw te su boobaa sax yow dinañ la woowaale. ndax man sama émission dafa sérieux de. non am na loo xaw. 115 millions lekk ko rek te ma génne ma bi nga koy lekk woo ma. gis nga loolu bu amoon sax kon heure bi maa ngi Amérique.
boo amoon heure bi maa ngi New York di dox ci suuf si ba heure bi maa ngi dox ci suufu ne di maanaam di làq ci làq New York yi ay coq bëy bi ay foog del meg seen wana biira baari kon heure bi maa ngi def ay rasta yu doy waar nekk di maanaam di yëngal réew ay Timberline teg samay Bob Marley def ay rasta Bob Marley ay Timberline parce que alxuraan mais gis nga kon gis nga am na leen loo xamante ne nii rafetul. Bou Siteu nekk xale boo xamante ne nii. xale bu ndaw la. waaw léegi yow. Covid bi période Covid bi ak léegi. yow xale nga. boo ci wàññee suma ay at fii Covid bi Bou Siteu ay xale la. la ko ay 45 ans. ma doo xoolal kii naa ma doo làq ko 45 ans. man instant yii samay man duggaguma sax suma ay 30 ans. déedéet mënul instant yii maa ngi suma ay 26 ans. nga bëgg a ñëw bëgg a taxal benn xale boo xamante ne nii koo xamante ne nii yaakaaru làmb la koo xam ne jeunesse bi dañ may yaakaar de. ñi ma yaakaar a bëri. waaw kon waaye ñu xëy rek bëgg a tudd bu te maanaam ñi nga xam ne dañ ma tudd si affaire yi. damay def sama porte plainte. dinaa dem cybercriminalité. te parce que cybercriminalité boo fa demee di nga fa fekk chef xarma. chef xarma ay chef lañ. xam nga ñooñu ñëpp nga dem dig fekk fa chef ndoy. ñooñu ñëpp maanaam ñuy encadré la Bou Siteu di ma conseil non dañ may conseil man cybercriminalité ñu bëgg Bou Siteu ñoo fa nekk bureau bu dugg ay chef waaw ay chef ndoy instant yi nii dañ ko affecté mu ngi dig macha allah nga dem dig fekk fa ay chef sar la am na solo message bi jàll na xam nga kon am na leen loo xam ne affaire yu yàq der la macha allah am na yoo xam fooyoo ma ko réew mi dëkk bi ñëpp di ma woo léegi rek laa coupé maara bu mag da wut ñaan kon ñu koy wax Baye Fall Saloum nee na ma bu ragal dara lii sos la kon ñaan nga doon wut yaa ngi commencé non du cadre ñaan non il faut ma woote il faut ma génnee sarax mais gis nga am na leen loo xam bu tuddee il faut ma génnee sarax la ñu digal saraxu naat ak ay guro boo xam ne koy mélangé ak ñebe yooyu yëpp génnee naa ko si suba ji fere si ay 16000 presque si loo xam ne si takkal la ngeen takkal Bou Siteu ma génnee ay sarax yoo xam ne njëgu 16000 léegi man am na yoo xam foo nee naa la lii dafa sérieux te man lu sérieux du ma ci kaf du ma ci foo du ma ci beneen ngeen affaire yi presque maanaam damaa xëy sama téléphone di toj laa la wax xoolal caméra yi Bou Siteu dama xëy sama téléphone di toj jeunesse bi ñëpp di ma woo ne ma Bou Siteu génnal nga leeral ndax dañ la gis si benn émission gars yi tudd sa tur ne Bou Siteu joxoon nañ ko 115 millions mais 115 millions Covid bi ba léegi mooy dund chômage parce que fooyoo 115 millions yi non am na yokk mais loolu mënul nekk sax fooyoo kon heure bi gis nañ Bou Siteu nekk si leneen loo xam te ne fàtte naa làmb kon dem nga New York ba ñëw mais heure bi maa ngi Amérique tabax na si ñaari kër ñaari air plus non mu amul non nee naa la lii dafa sérieux bu yàq sama émission mais kër yi ma woon kër kan la yaa ngi moom sa kër la de mais loolu këru jàmbur yooyu la parce que émission lañ fa doon def non këru kilifa bu mag la bu yàq sama émission lii maanaam lii lu sérieux la man dama am njaboot mais bu amoo kenn koo woo am ñaari doom mais amoo kenn koo woo te samay doom ay bébé lañ ay xale yu ndaw nga bëgg a sànqlu Bou Siteu te nag gars yi nee nañ ku ci bokk buñ la jàppee li nga am ci at lañ lay tëj xoolal loolu yaa ngi 45 ça kon 45 ans nga ne tëdd gis nga xam nga gars yi lan lañ war a wax ci mbay mi waaw mbay mi ñëpp gis nañ mbay mi mais ak xaalis bu ñu sàcc gars yi nañ wax ci mbay mi wax ci oignon yi nga xam te ne kii nañ ñor nañ ak kaane yi kenn du Ousmane Sonko ci réew mi mais avant ngay ñëw ci mbay mi mburaak yi nga daa yóbbu ci prison loolu nekk kiiw fukk non loolu sax matagul 2 ans non loolu matagul 2 ans sama social bi bu du wuli limaan lam mu ñëw mais kenn du wuli limaan lam ci li ma defal ay conteneur mburaake def social si prison bi ñëpp teg si seen bët léegi da ngay jëm a woo Fallou Fall bu petit Fallou Fall gën ay yow jëm ko woo si mbir mi parce que mbir mi dafa commencé sérieux non Fallou Fall leen lag laa koy wax muy maanaam gars yi dañ maa tooñ képp ku may woo nag ma ne Bou Siteu defal pelante defal pelante mi ngi jooy ndeysaan gis ngeen mi ngi jooy du jooy émission bi ngi yàqu boo ngi jooy non saa boo ngi jooy xës da leen nànk xalil saa mi ngi jooy xalil defal nànk am na koo xam te non est-ce que amul kenn koo xamante ne yow woo ko mu nekk ci gouvernement la masa koy yëglu di ko laajte ndax yow yaa ngi ci liste bi wala nekkoo ci liste masa bu non man liste boobu sax bu ma si nekkoon xool caméra kon wootoo ma man yooyu nekkuma si bul jooy non yooyu am na yoo xam te affaire yu yàq der la non am na yoo xam man nekkuma ci yooyu setaan du ma la setaan
ah mi ngi si liste moo tax muy jooy. liste bi dafa mel yaa ngi ci de. non musuma see nekk. dafa gudd de. non dafa gudd. gis nga liste boobu noonu bu ñëwee il faut que ñu ne Bou Siteu ka moo ko jox 115 millions. kii joxe 115 millions mais gars yi nañ souligner turam. mais ñoom nag loolu soxla yow si yow la ñuy commencé. si yow la ñuy commencé de pour jàpp gars yi si kaw ponk. mais laaloo sec. waaye benn yoon laa musal laal sec. kii sec blanche lañ ko defal sec blanche. benn yoon laa musal laal sec. sec blanche lañ la defal. muy segu Dakar dem dikk mooy publicité Dakar dem dikk boobu biis yi wàcc na fi. ñaata la woon. du ma ko souligner. du ma souligner. benn yoon laa fi musal laal sec te sec bi waa Dakar dem dikk ñoo ma ko joxoon. ma leen di defal mooy biis yi ñu fi wàccee woon rek. biis yi ñu def ak man contrat ni ma Bou Siteu jeunesse bi ñoo lay déglu. kon biis yi ñu wàccee dañoo bëgg nga xam dañoo bëgg nga wax ak jeunesse bi ne leen handicapé yi képp kuy dugg si biis yi am nga fa place. loolu lu yoon la wala du yoon. aasu paa yi ku paa bu dugg di nga am place. mais bu waaw may sensibiliser man su ma sensibiliser wu lu may def. da ngaa mos a dégg Ousmane Sonko ne gars yi taal leen biis yi ka moo ko mos a dégg. man si tànk Ousmane Sonko laa topp lu mu wax loolu laa wax. lu mu waxul waxuma ko. macha allah reporter yi si lañ bokk am na reporter yi si bokk. am na reporter yi si bokk dégg naa. waaw. comme ñan Serigne. te léegi liste bi si suuf wala liste bi si suuf di ngeen ci gis ay yenn journaliste yi ñoo xam te ni rond point Liberté 6 li fa xewoon. man am na yoo xam nekkuma ci de. te gis naa ci ay tur yoo xam te ni yoo xam dañ ko souligner. gisuma ko de maam te dañoo souligner man léegi damay souligner de. souligner mooy lan. maanaam rumeur. macha allah mënuñu ñëw nag ba dem yoo xam dafa ñaaw. macha allah message bien passé mënuñu ñëw nag ba dem xalil te kenn xam ne ni Siteu ak Balla Gaye 2 daa war am mois de juillet le 20 juillet te ku nekk xam ne ni combat boobu en ce moment ñu ngi si dégg ay rumeur que ni est-ce duñ ko yóbbu fi nga xamante ni mooy Gambie parce que tamit promoteur bu jël xaalisam investir si combat bu toll noonu jot na pour nga tekk wala nga wone si li nga xamante ni di nga si am rentabilité nan nga gisee mbir moomu bu ñu ko déggee nan nga ko jàngatee Siteu ak Balla Gaye ñu war ko yóbbu Gambie. waaw nu ma ko déggee maanaam gis nga man instant ay waxu Siteu ak Balla Gaye taluma loolu de bu ma fi kenn publicité ma tos sama yoon nekku si te parce que lii nii ma am nag lu ma ñor la xam nga yow instant da ngaa yaakaar ni lii nii lu sérieux la de. da nga lijjantiwuma ay combat Siteu ak yooyu lijjanti sama yoon nekku ci. Balla Gaye lijjantiwuma leen. sama yoon nekku ci. ci kiri caacoo loolooy làmb. non Balla Gaye Siteu nga war njëkk a lijjanti. sama yoon nekkul ci combat bi. combat yu neexul yooyu neexul sama yoon nekku ci. guddi yi ku nekk na nga lijjanti sa bopp lijjanti sa bopp. non buubul mer. non il faut que ma mer. Aziz yàgg na taxaw Baye yàgg na taxaw. waaye yow xoolal kii di fi wax ay waxu ka ma fi waxu Aziz ak kii nga ñaari mbëri nga ma tuddal. ma ne ñoom ñoo tëgg combat bi kon nga war a def. bu ko tuddee tamit nañ dem xooli ñu leen ko publicité sama yoon nekkul ci combat. gis nga ma sëriñ man am na yoo xam nekkuma ci de. kon Baye combat bu ko tëgg. combat bu ma sakketoo sa combat ak Tigri Thiadio Baye bu gën a kon doon ko tëgg. mais man pour di lam mooy man ku ma tëggul tamit da ngay dem xooli keneen Bou Siteu promoteur yi ñaata promoteur ñoo fi nekk. da nga yaakaar damaa nekk fii naan benn promoteur la promoteur yi bëri nañ fi ñu baax ñoo fi nekk. Gaston production mu ngi fi di tëgg ay lamb yu neex. jàmbaar heure bu tëggee ñu tëj. stade Franc ak Eumeu Sène waaw. yooyu noonu yëpp ay Fallou Ndiaye ngi nii. promoteur numéro 1. waaw l'homme des grands événements. tey jii nii promoteur bu fu ñemee bay tëgg ba ay boo yu am ful. si Fallou Ndiaye nga ko gisee. dëgg la Fallou Ndiaye moo feeñal boo yëpp. dëgg la ñooñu ñëpp ay promoteur lañ. wallaay nangul naa la yooyu yëpp li nga wax yëpp nangul naa la. xam nga kon Bou Siteu man am na yoo xam nekkatuma ci. mais sa turandoo la. ku bëgg ñu liggéey ku bëgg sàq ko Bou Siteu ku bëgg sàqatoo Bou Siteu nga waaye nga pousse na la waaye yow. maa nekkati ci yooyu yow temps mi forme bu doy waar. ah Siteu dégg naa mi forme bu doy waar. mais mu ngi ci forme bu doy waar parce que day liggéey. ñun ñëpp dañuy liggéey may liggéey te parce que ñoo bokk aar bi. combat xam naa koo faral. nga ne xam naa koo faral. waaye déggul lu ma la wax man instant yi affaire bi ñu ma taqal nii looloo moo fi indi. non 115 millions moom Bou Siteu di nga ko génnee moom. non du cadre génnee de. non di nga ko génne parce que mais les xaalisu jàmbur te am na leen loo xam te ne affaire woo ko kan. woo c'est fan président des lutteurs. affaire bi ñu la taxal nii quoi comme mooy seen président. waaw mooy comme lu ma la wax rek lépp affaire sàqatoo la. gis nga gars yi nañuy bàyyi di ubbi benn affaire di sàqatoo maay président diw te yow buñ tuddee benn xale ci làmb nga ne yow yaay président ancien jeune lutteur yi te yow génnoo sax
défendre Bou Siteu mais kooku xale la lan lay 115 millions bu ma ko yoroon dinaa toog fii kon heure bii nii kon heure bii leneen la ñuy wax man de ñaari kër yi moom bu ñu gis nga patriote yi sax ñoo la gën a xam ne lii ñuy waxal Bou Siteu dañuy sos ndax xam nañ ni ma mel ci jeunesse bi xam nañ ni ma mel ci ba pare projet bi dama si daj lu doy waar sonn nga si de dama sonn si projet bi lii bu amee da ngay woo sa président waxtaan ak moom. wala président waxtaan ak moom Gris Bordeaux aw ma lenn lu ma koy wax aw ma lenn lu ma koy wax lu dul ñaanal ko jàmm yàlla defal ko jàmm li nga xam te ni moom la géré yàlla na ko yàlla xam nga bàyyi mu eggali li nga xam te ni nii moom mooy loolu wala sa adversaire ci Gris Thiathio mën na si dara waaw affaire yi leen la rek waxtaanal ci Gris Thiathio moom am na si ay connaissance non noonu la demee nag ci Gris Thiathio nag maa ngi xaar promoteurs yi nañ ñëw ma may ko sax ndax tapet la waaw tapet bu mag la tapetu Grand Dakar lu tax ngeen tàpp maanaam Grand Dakar boo fa duggee di wër tapet mooy ci Gris Thiathio yaa ngi défier ci Gris Thiathio de mais luy défier booy boobu man ma am 9 victoire ci làmb dugg nekkaat ci beneen sport king boxing mais boobu mu la gën a pare ci Gris Thiathio tapet la ci Gris Thiathio bu ñu doon bëri dama koy du ma bëri ak moom dama koy duma ba mu daw génn stade bi mais nag Khalil dama problème am na 115 millions yi lekk nag te gis naa ku ma message léegi ni ma bu paree mook beleen ñu yóbbu leen MMA fay que 200 millions maanaam mu mën a fay 115 millions yi lu si des nag mu téye ko moom si poche Belende wala Petit Lo rek. Belende la gars yi wax wallaahi mais gis man du ma ragal Belende il faut que mu xaar na ma xaar mu bañ a yàqam jarul yàqamti ba kañ mais moom mu ngi ci est-ce que xam nga ne Belende maa ko njëkk a dugg ci MMA maa njëkk a dugg Belende ci MMA kon gende yàgg dinañ daje. waaw yàgg dinañ daje ci MMA bi. man yàqamtiwuma kenn man nekkuma fii di yàqamti kenn biir géejawaay léegi la nii rek. man maanaam fuul bi may dégager biir géejawaay amul benn mbër bu koy dégager fii. non non buy mënoo yore ñuy 120. fuul bi may dégager man du ma mbëru koñ. man gaynde laa man jàmbaar laa. man tey la neex nii rek mais géejawaay man li ma fiy dégager si ful amul benn booy bu koy dégager si ful tey la neex sax yenn dawkatu peloton yi di daw ci yenn booy mbër yi rek mais man Bou Siteu li ma fiy génnee ci ful amul kenn ku koy génnee si ful. sa niveau lamb moom wàcc na moom. waaw sa niveau lamb moom léegi wàcc na. xam nga man du ma mbëru koñ man maay mbëru jeunesse bi. non dafa naan Khalil kii Petit Lo tapet la gis nga ay Petit Lo yii nii est-ce que xam nga ne ñooñu dañoo am baayu mbër moo tax mooy loolu. mais am nga maamu mbër yow. maanaam dañoo am ay papa yu mbër yoo xam ne ñoo leen di tëbal fan yii rek maa ngi dégg Tafa Gueye fils de tigre xaw ma. moom Tafa Gueye la tapet la du tus. ñëwagul bu ñëwee fi ma duma yu métti. sa papa xam na koy Bou Siteu bu baax. mais gis non am na leen loo xam te ne nii xoolal dafa war a tëj ci làmb. calme-toi mais ay affaire doomu Tafa Gueye de may gis ay yenn chroniqueurs yi di monter photo naan booy baa ngi ñëw booy bi nii ci fils de tigre tapet nga. mais ñooñu sa niveau la ñu bëgg a wàcc. boo kiiwee nga dem laaj ma sa papa Tafa Gueye 2. na ma laaj baayam laaj ma sa baay Tafa Gueye 2. doo tus non am na leen loo xam ne gis nga yenn chroniqueurs yi xanaa xam yenn chroniqueurs ñoom ñoo gën a yàq làmb. mais xoolal Bou Siteu lu mu def ci làmb. doomu Tafa Gueye 2 boo xam ne xamul tus ci làmb naan day box. gërëkoo la def gërëkoo di benn affaire naan nii di box yoo xam ne yow sax garde tapet ngay teg. xam nga kii ne dafa bëgg a rey boobu déjà. ci king box yi ngeen ne wax doomu Tafa Gueye 2 tigre doo tus booy tapet nga te boo ñëwee fii naa la duma yu metti. non kii mënul yore ñi 115 millions. sa bàyyi léegi mënul nekk yow mënul koo dee léegi. affaire yi amul ay link de gis nga lamb ji ay affaire kii mooy doomu mbër loolu dafay jeex. ban baayam Trabaxa wala. baayam Tafa Gueye 2 laaj ma sa baay Tafa Gueye 2. maanaam baayam dafa xam samay qualité booy. non baayam laa wax. Trabaxa moom Tafa Gueye 1. dama laaj papam xam na man qualité yi nekk ci man. Tafa Gueye 2 baayam la. te booy xaw ma fils de tigre xaw ma boo fi ñëwee naa la duma yi métti nga naan ma ay. xam nga kii doomu Babacar ñun kii 115 millions yi mu yoreel gars yi la bëgg a dee benn yoon bëgg ko fi bàyyi ba nga fay. mais nag 115 millions moom di nga ko fay. ala kulli aal di nga ko fay. beneen mën na koo jox. mën na ko jox beneen rek la mën pour ñu jox ko. dégg lu ma la wax man am na yoo xam sax du ma si débat. ndax lan non du ma si débat loo xam te ne amul. 115 millions amul. mais gis nga 115 millions boo demee bay takkal Bou Siteu di toog sa période di tudd turu Bou Siteu affaire de diffamation la. affaire du toléré. Ousmane Sonko wax na ko de gars yi damay toléré. léegi damay diffamation. waaw gis nga service bi Bou Siteu lañ bëgg mais gars yi bàyyi leen soxor service bi man lañ bëgg
jeune bi Bou Siteu lañ bëri. di nga dem Ndoumbé Sine de. du ma mos a dugg Ndoumbé Sine. di nga dem de 15 millions moom. waaye yow. mais Serigne am na looy négocier te da nga ko war a laaj. muy loolu parce que moom niveau am egg na ba MMA ñu gis victoire yi mu génne. Tapha Tine daan na sa diggante combat Tapha Tine MMA wax nga dëgg. non Tapha Tine moom mais nag yow ba ma demee Abidjan maag Tapha Tine ñoo bokkoon benn appartement. muy préparé Balla Gaye 2. maanaam dañoo toog waxtaan ci ay yeneen liens. bu léegi tàpp nga quoi bu léegi tàpp non dañoo waxtaan si yeneen liens yoo xam te ni bokk liens yu lamb man kooku su ma waay la. non bu yow léegi tàpp nga quoi. non du cadre tapet. non léegi nga tapet parce que Bou Siteu man jeunesse bi dañ ma yaakaar. kon su ma gisee ku may dugal ci loo xam te ne nii damay sànq lu Bou Siteu. Tapha Gueye de dañoo dégg maa Tapha de dañoo waxtaan si yeneen i liens biir Abidjan. macha allah yu bokkul ak liens yu lamb. macha allah macha allah non Malick Niang dégg naa dañ ko opéré sax nañ ko ñaanal yàlla defal ko mu wér. genou bi lañ opéré. Ndiago Ada Fass moom mooy indi Liss. mu ne Liss Ndiago Ada Fass ni yaay di Liss Ndiago. waaye doo ma bàyyi yow nga naan man lii man ñooñu may. Jara moo war a Jara man may xaar ñooñu bëre ma ñëw samp suma ndënd. yéen seen yéen xamatoo leen sama qualité. maanaam yéegi xamatoo leen qualité Bou Siteu fàtte ngeen Bou Siteu man 2016 laa dugg ci làmb. am naa 9 victoire ci làmb. ñaata defet. bu tudd defet yi. bu yàq sax émission booy. non yow booy da nga koo quoi. mais nu ma def. non affaire koo ngay def. mais am nga defet quand même. non bu mais boo nee am nga defet neen am nga ay ñaar ñett yooyu mais bul souligner. non bul souligner. yow sa victoire sa defet bu sa victoire. non bul wax loolu. sa victoire 9 victoire laa am ci làmb. sa victoire yi. ba ma am 4 defet nga ma ay nangam. non bu soxla soxlawul ñooñu. waaye bàyyi ma waaye ñooñu ku leen xam ci làmb man dama teel a marqué suma empreinte yi. macha allah bu kontaan nañ si yow. waaw lan ngay tàggatoo. lan ngay tàggatoo. kan. Dame Junior ak Laurent Ndiago d'accord nga ko. waaye déggul lu ma la wax man yow lu la revanche. yaakaar maa Laurent man soxla waan naa revanche boobu ndax Bou Siteu dama war a defaat retour ci biir làmb. yow la teel man damaa am mbooloo. man li may mobiliser amul booy bu koy mobiliser biir Guédiawaye. mais kii Laurent da ko téye dóor ko si MMA ba ñu toggal ko xewar. waaye doo ma bàyyi yow Laurent Ndiago ñaari combat yu ñu bëree moo ko duma yi métti génnee ko làmb ji nga na ma lan. léegi Laurent biir bi la lay teg daa am biir. te léegi dafa am biir. te man ku am biir laa gën a mën a bëreel. cuukeel am na cuukeel gis naa si moom cuukeel sax. waaw ci kii di caacoo daal gaan instant yi promoteur yi laay toog di ko déglu. am na waaw kontaan naa si yow bu kontaan nañ si yow. kontaan naa si yow di nuyu Baye Fall Saloum sama mara bi. di ko sant bu baax a baax waaw borom Thiès di ko nuyu bu baax a baax di ko sant kilifa yi may ñaanal di nuyu ku si mel ni Youssou Mbaye transporteur. Youssou Mbaye maa ngi koy sant di nuyu Ñas Teranga maa ngi koy sant borom fas yi xam nga waaw di nuyu kilifa yi ñaanal Bou Siteu di nuyu diaspora bi ku si mel ni suma boy so ne ku si mel ni Fallou fan yi la mu yónnee ay protéines yu bëri Fallou mu ngi ba Amérique di ko nuyu bu baax koo xamante ni Baye Fall la waaw nekk doomu Guédiawaye waaw di nuyu gars yi nekk si diaspora bi ñëpp képp ku nekk si Amérique bi rek maa lay nuyu di jaale tamit benn dëj bu ma jógee nii Kër Mbaye Fall waaw ku si mel ni ndeysaan Cheikh Lo maa ngi koy jaale Modou Lo bu baax a baax Cheikh Lo koo xam te ni jantal bërëda la falaa jógee nii Kër Mbaye Fall si dëj bi di ko ñaanal xam nga waaw di ko jaale waa Kër Mbaye Fall bi ñëpp di ko jaale waa Guédiawaye bi koo xam te ne xam nga waaw nit ku baax la woon ndeysaan doon jaay ay moto doon sambale ay engin waaw nekkoon mécanicien engin di ko jaale àdduna daal di ko jaale Modou Lo bu baax a baax nekkoon koo xam te ne sunu waay la woon waaw Kër Mbaye Fall laa jógee nii si dëj bi di nuyu àdduna xam nga waaw di nuyu daal ñëpp daal maa ngi sant ñëpp di nuyu diaspora bi di nuyu ku si mel ne ñoom maa Souley maa lay bégee bu baax a baax di sant tamit ñi nga xam te ne xam nga ñu ngi si diaspora bi kaaw bi ku si mel ni ñoom benn borom Tëngéej waaw doomu nday maa Souley la xam nga mafia ñoom maa Souley bi waa gàll bi ñëpp Amérique bi maa leen nuyu bu baax a baax di sant àdduna di man ñi ma bëgg rek a ma sonal waaw man ñi ma bëgg rek a ma sonal waaw mais maa ngi sant àdduna di sant ñëpp waaw su ma fi toogee di lim daal du ma fi jógee quoi di sant Ifa Ka promoteur maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm bu baax a baax di nuyu diaspora beeg ñëpp jërëjëf macha allah